Bassirou Diomaye Faye encore une fois yow laay waxal téye woo réew mi waaye téye sa jabar wujje national moom duñ ko nangu bicéphalisme au sommet de l'État yaa ñu ko imposer ñuy muñ sunu muñu kaay ne léegi mu fees mais mënoo ñu teg ñaari naqar doo ñu teg naqaru premier ministre boo xam ne mënuloo ko dara mu ñuy teg film du matin au soir du lever au coucher du soleil ba pare nga bëgg ñu tegaat sa ñaari jabar suñu kaw duñ ko nangu il faut que ça cesse te lii nag dama ci woo sénégalais yépp gis naa sax ne ñi ngeen àndal ñu nekk de bonne volonté ñu nekk de bonne foi ñu ngi koy ñaawlu waaye dama ne nag trop c'est trop bët bu rusul toj deuxième dame bi ab sa fay xaw ma na dem nàmpali doomam bee doom na danga ko amel àq quand même na dem nàmpali doomam bee tout tànk la yor lii bu tooy xepp la yor te mooy taawam fii congé maternité ñaata weer la matalu ko sax doomam bi am nga 3 mois su ma juumalee te dafa naa congé maternité 3 mois la moom congé maternité sax jëlu ko te liggéeyoo dafoo dara du toog une princesse une reine payée à ne rien faire toppatoo sa doom ji nampala sa doom ji aayoo nee ne bii mooy sa premier bébé su ma juumalee bànneex boobu rek yow warootal ay wujje warootal ay defante warootal leneen toppatoo sa doom ji sunu bébé national bii dafa soxla yaayam ci wetam yow normalement tey ab sa fay bi daa waroon jël benn année sabbatique dënd caméra yii yow caméra léegi nga xëy doog a xam amagoo ci 1 an di man mi ci def 25 ans nag yow sa borom kër yëpp yéen a ngi doog a xam mos ay caméra bi waaw lan la caméra day jeex lan la toppatoo sa doom ji da nga dënd caméra yi nampala sa doom ji. mu yàq 5 ans. loolu lan ngay yàqamti looy daw ba daanu yow ab sa fay nii lan ngay daw ba daanu yaa ngi doog a ayoo neen yaa ngi doog a dégg weew maman yaa ngi doog a dégg yaa ngi doog a dégg maman mais toppatoo sa doom ji nga bàyyi caméra yi bàyyi wujjante bi ka ngay wujjeel su ma juumalee dafa naa am na 4 bant yaa nañu dund màgg barkeel yow yaa ngi doog a am wan li jënd sa benn bii dëddu caméra yi loolu njëkkante yaa bas à vie la pour le meilleur et pour le pire amagoo une année de mariage wala ca la yem toppatoo sa doom ji dëddu caméra yi jël battement une année ba sa doom ji sa commencé sax def ses premiers pas nga doog a ñëwaat mais lan la mu ngeen daw bay daan mu ngeen jiiroo national bi laa xamul lan la. man de wax dëgg yàlla nag asalaamaaleykum salaamaaleykum sama gars yi ziare naa leen bu baax a baax man de wax dëgg yàlla man damaa xamatul ndax wax dëgg yàlla ndax article 80 bi dañ ko supprimer wala man bu fekkee dañ ko supprimer ngeen wax ma ko ndax nag man Aïssatou Dioutal Fall mii nii ban xeetu yabel la yeb président de la république ba taxaw jàkkaarloog moom carrément di dugg si ay ménage am man nag affaire yi jaaxal na ma léegi de te lu ma si gën a jaaxal day wax ak moom comme kuy wax ak benn Moussa officiel quoi naan ko Bassirou Diomaye Faye yow laay waxal régleel sa jabar yi astafurlah xam nga noppi sax balaa leen da xam naa ko sa jamono Macky Sall de moom lii daaw ma ko gis moom Macky Sall régleel sa jabar yi daaw ma ko dégg de ba noppi naan ay dema nga nàmpali sa doom jeeg ñun daal wax dëgg yàlla man fi man de war naa daal man daal war naa ma wax dëgg yàlla moom xaw ma ku jommiwul ci Aïssatou Dioutal Fall waaye man jommi naa si moom parce que nag koo xam ne sa waay fi lii yow romb nga Sonko léegi yaa ngi ci Diomaye te xam nga ne Sonko premier ministre la au moins xaw naa tari mais président Diomaye président de tous les Sénégalais la boo ko offensé defal attention li ci jig ci bu la ci jig ci Sonko jiglo ci Diomaye parce que Diomaye président la am na article boo xam ne moo ko protégé
soo fi nekkee di ko dépassé gars yi dañ lay boo fii nga naan dañ maa jaay doole rek dañ maa bëgg a noppiloo baax na man dama lay conseil kase de fii nga nekkoon di wax ba xaw ma nan nga def bañ bloqué la sa seen YouTube bi nga génn fii taxaw di yërëmtalu soo fi duggaatee ci loo xamul fii gars yi woowaat la fii ngay taxawaat di yërëmtalu yow xam naa la sa làmmiñ bërëy mais doo assumé saa yoo sentiree na instant bii caaxaan faaxee da ngay génn di jënd glace xam naa la yàkkale yéene yam yaa may mën a ndóor fay yéene yam da ngeen di napp nii nappe ci kaw nii rek mais bu gars yi dëgëralee tuuti ngeen bàyyi waaw comme nag noonu nga mel da ngay xam fi ngay yam xam li ngay wax di moderniser sa langage baax na dugal ci loo xam rek après nga toog fii di jooy nag di sonal nit ñi. ministre bi yore justice bi parce que fan yi mu ngi naan nee na bu sañoon tey kilifa yi nga xam ne leen di bëgg a toppee alal buñ leen toppee topp gu leen di yóbbu kaso moo ko wax. médiation pénale. waaw mooy duñ leen yóbbu kaso. man français laa bëgg a làkk nañ bàyyi ay tubaab yi léegi dafa garaaw Sénégal duñ ko xam nañ nekk si olof bi rek tey mbiru Sénégal la c'est làkku tubaab dafa xaw a doy waar trop si suñu aada. Ousmane Diagne nee na nanu jéem fexe tey ba jubale état bi ak ña nga xam ne dañ leen di jiiñ ne dañu yàq xaalisu état bi ba jubale leen si alal jooju ñu waxtaane ko lu ñu mën a joxante ko plutôt que di topp di escanté di yóbbu kaso loolu nag ci tubaab mooy médiation pénale mu ne nag war nañ ko seet gëstu ko temps bañ koy seeti di gëstu seen xel dafay dem si loi toujours ñoom loolu nag conseil bu may joxe la lu may yokk si affaire bi la seen xel si loi lay dem toujours soxlawul dem si loi parce que médiation pénale bi am si code pénal bi am si code de procédure pénale dafa ne ñaar ñi bu ñu d'accordee mais état bi mooy partie civile agent judiciaire de l'État moo ko nekkal ministre de la justice bu waxee ministre des finances ak premier ministre ak président de la république mën nañ wax ministre des finances ne ko joxal ndigal agent judiciaire de l'État koo xam ne dañ ko nar a topp si affaire àllu état si yu mel nii mu leer ak mu bañ a leer mu am ak mu bañ a am na jëkk a waxtaan ak yow ba pare bu dee lu am nga laaj ko la nga koy laaj bu ko joxee dem yoonam bu dee lu amul ba nga gis ko ba mu dem loolu mooy jàmm nañ joxe ndigal loolu soxlawul benn loi buñ fi nekk naan ay loi la ñuy seeti de loi wu Sénégal dafa bari pexe moo fi ñàkk Sénégal ay loi rek fi ne pexe guy tax loi yi am njëriñ loolu mooy wax ji ak xam-xam ak mën a liggéey gu tax loi yi am njëriñ loolu la ñu soxla wallahi xam naa loi mais loi day am njëriñ loi bind rek bind mu amul njëriñ lu ko nit doye loi day am njëriñ dañuy fexe ñun nit ñi ba loi yi ñu fexe ba mu andi alal ñu fexe ba mu defar nit ñi ñu fexe ba mu muccaloo nit ñi kooku nag da nga siy nangoo sonn def li war li monsieur le ministre wax d'accord naa ci bëgg naa ko digaloon naa ko man président Macky Sall si jamonoy Karim Wade avant mu falu avant mu doon président en 2012 digal naa ko lu mel noonu parce que dama ko sante président Macky Sall moo toog ay nitam yëpp. maître Doudou Ndoye gis nga wax ji wax ko rek maanaam gis nga tànk bi da nga koy taalal wala nga damm ko wax ji moom wax ko mu leer mooy lan neel sa client kat sàcc la ginnaaw bañ ko lañ bëtee ba xam ne sàcc la te mu ngi doon def ay looxoor léegi nag nañ jéem a jëfe li nga xam ne moom la ministre de la justice waxoon mooy lan ku sàcc boo nangoo delloo si ñu bàyyi la loolu nag président de la république moo ko njëkkoon wax waaye tamit loolu dañ cee war a taxaw tuuti mooy lan koo xam ne da nga détourné alalu askan bi nag wax dëgg yàlla même boo ko delloosee war nañ la teg ay daan yoo xam ne ëllëg sa morom du ko ñemee def ko mais nga delloosi ko rek ñu bàyyi la nga dem rawatina nag ñuy wax ay waxu comp ci jox la waaye ndaw sàmba xoolaat leen loolu rek yow kay fi toll nii yow li ngay wax ni wiiri ji yëpp ñun comprendre nañ fi ngay waxee yow avocat nga Farba Ngom yaay avocat am coow li muy lay rëy gis nga mën ngaa taxaw ci kanamu juge bi di wax lu dul dëgg mën ngaa woo presse bi di wax lu dul dëgg mais sa avocat moom yaa koy wax dëgg pire sinon du mën a xam fan lay taxawee si dossier bi mën ngaa fen ñëpp mais doo fen sa avocat léegi nag comme yow yaay avocat am te leer nañu ne wax na la dëgg bi kon xam nga dëgg bi yow instant bi moo tax nga taxaw di wax li ngay wax nii te da nga ñoo waxoon ne da ngay woote conférence de presse lu tax woote ko
da nga waroon a woote conférence de presse après nga ñëw nga leeral ñu lan moo nekk ci biir dossier bi mais yow instant bi ku la dégg li ngay wax sax mën naa ne jëratul nga koy def quoi jëratul nga ñuy leeral parce que mbir mi leer na yow li ngay wax ni wiiri yi mooy lan yow sa client bu sàccu loo soxlaa kuy baale looy soxlaa remboursé bañ lay bàyyi nga dem ñibbi sa kër ah maître nag wax dëgg yàlla yaa ñu mag na suñu maam nga mais nag lii moom lii naxul xale de lii naxul xale de bañ juddoo yàggul mais yi ngay wax nii naan nañ ko de mënoon ngaa jaar ci wax ji ci digg bi rek nga ne sa client sàcc la mais nangu naa fay comme ni mu ko waxee ci tribunal ba mais ñoom dañuy def comme ni mu koy waxee kii comment dirais-je manipulation opinion bi la ñuy manipuler quoi ñoom maanaam buñ demee ci kanam gaa yi li leen toppee yëpp dañ koy nangu dañuy nangoo tamit fay mais bu ñu taxawee ci média bi moom dañuy gëreelu bëgg lëndëmal xelu askan bi duñ nangoo avouer ne ñoom ay sàcc lañ te yéen yore leen ministre de la justice sàccoo leen xaalisu président sàccoo leen xaalisu premier ministre xaalisu 18 millions de sénégalais ngeen sàcc kon nag da ngeen war di am ngor yenn saa yi di assumer seen ay responsabilité di wax ne ñun ñoo sàcc ñu ngi jégalu pare nañ pour delloo mais yéen xaalis bi ñi moom xaalis bi ñoom ngeen bëgg a bëlëfal nii léegi boo leen demee ci kanam justice daal d'accord li ngeen def yéen ko def léegi yéen boo leen sàccul loo leen di doyee justice di appliquer loolu comme ça ñi nga ñëw delloo liñ lay toppee ak naan bu dee moo def ak deful sax mais ku delloo si ñu mën laa bàyyi nga dellu sa kër ku sàccul nooy delloo si man di nga ma jàpp di nga ma jiiñ sàcc jaay ma doole yóbbu ma si kanam yoon man ma lay fay pour lan ma lay fay ray ma foofu ma dee mais du ma la fay parce que sàccu ma mais dinaa pare pour fay ba pare après ma ne la sàccu ma ku sàccul looy fayee sa gor dëgg boo ko doon ray si kaso bi te sàccul du fay ku fay moom sàcc nga wax dëgg yàlla ku pare pour fay sàcc nga léegi nag wax ji jëru woon nga koy wiiri maître Doudou Ndoye yaa ñu mag nag suñu maam nga ñun xam nañ loolu mais nag li ngay wax nii nga baal ñu de wax dëgg yàlla yaa ni dugul fii de man de dugul sama film waaw ñoo doon xool looy rafetale wax ji rek te Farba Ngom dégg naa dossier médical am bi non Farba nag réew na Farba yëpp nañu Farba nee na bugul bruit Farba bugul ay bruit daal moom dafa bëgg lépp lu fépp fu mu nekk foofu day calme Farba dafa bëgg di lekk bu normal loolu yëpp mu ngi ci dossier médical am de ba noppi dafa war di récupérer normal di nelaw normal quoi ba noppi di def sport way no Samba yow kay lii mooy delloo leen ma sama kër yow Farba boo nee bëggoo bruit biñ la dooree convocation ba léegi yaa ngi dem ca permanence ba Farba Ngom ñaata yoon nga fi dem meeting ñaata yoon nga fi dajale ay mbooloo taxaw ca digg ba ñuy tëgg di fecc ngay wax la ngay wax ku buggul bruit lu muy wuti ci meeting ku buggul bruit lu muy uti permanence APR bi ngeen di defee seen kii nu mu tuddati seen conférence de presse yooyu noonu nga xam ne da ngeen di def affaire politique c'est yow ci bruit ngay xëy di ci dox suba ba ngoon après nga ne buggoo bruit beneen bi nga ne da nga war di lekk yu neex affaire ay yàpp ay ginaar ay affaire yooyu ay soow illa mais Farba bi ban xeetu Farba la ban xeetu feebar la war a feebar quoi mais feebaram bi neex na lekk yàpp naan soow nelaw sport bugguma bruit bu am na lu des de xam naa ne loolu nag da ko cee ñëwut a bind rek mais loolu moom munul nekk moom loolu moom soo yàlla di nga xaar ba génn de waaw moo tax Aïssatou Diop Fall fan yëpp mu ngi rël rek mu ngi tëb di dal rek xam naa ne nag namm na la moom wax dëgg yàlla waaye ko namm na la moom parce que wax dëgg yàlla moom sa xarit la moom ay mais loolu moom bu ko ci boole bu ko boole ci médical bi mu ko parce que loolu du mën a jàll non munul nekk sax loolu moom da ngay xaaroo leer na ma ne ci feebar bi la bokk nag oh yeye mën nga ko cee bindaale rek man xam naa ne sa feebar loolu ci la bokk yow fi del ni comme moom koo xam ne da nga war a nekk fu calme di lekk ba suur di naan ba màndi di nelaw di sport buggoo buri ba pare loolu ci la bokk non ci la bokk xam naa gaayee ko limaale wul rek mais boo demee bind na ko sax de bind na ko de
yàlla baax na waay jërë ngeen jëf waay ay réew mi bu ci kanamee ay sàcckati suuf rek a fiy dëkk. Cheikh Ibra ko waxoon. maa la ko wax. te jamono jooja. la ilaha illallah cey li gaa yi wan nit ñi ci suuf fi mu ne. triyaa yaa ka bari. sàcckati suuf yi ñoo dëkk Sénégal. da ngay gis ku ñëw yor fitam. jaay suuf soo xam ne doonu ca dara. te ëllëg yomal xiyam lu waaye sàccoon da nga koy yenu. da nga koy yenu nag loolu tax muy diis yenu ay tool yu rëy. waaw. waaye nag baat bi mu njëkk a wax moo mat a jàngat ci li Pape Djibril Fall wax. sama suuf si dama koy denc. kon ndekete denc sa suuf mooy mbir. waaye nu ñuy dencee suuf. waaw kay. loolu maa ngi leen di wax ne. Cheikh Ibra Fall bàyyi woon na fi xam-xam yoo xam ne. waru moo dugg nag ci détail boobu. bàyyi na fi xam-xam yoo xam ne yii suuf soo ko def kenn du ko moom kenn mënu koo jël ci yow. ku yàlla béye boo nga bàyyi ko fa dem dem dëkk 50 ans États-Unis te xam-xam la kat bu mu fi bàyyi rek mu ngi waa këram. moo tax Cheikh Ibra Fall moo ëppoon titre foncier ni ko Pape Cheikh waxe woon. maam Cheikh Anta la xaw a tollool ay titre foncier. maam Cheikh Anta tamit bari na lu mu moom loo xam ne ay nit a ngi ci dëkk. fi mu nekk ni ba ñu bàyyi leen ci. ñu def ko ay quartier yu mag. te maam Cheikh Anta ko moom ba tey. doon ñu dëkk. Cheikh Ibra tamit xam naa fii ba usine benn tali. barab yoo xam ne àll la woon. moo ko moomoon. te fi ne nit ñaa ngi fa dëkk. te kii yaa ngi waa kër Cheikh Ibra ñu bàyyi leen ci. ba Dakar. ba biir Dakar loolu moom biir Dakar te du ma ci sori. waaw ba biir Dakar te sax du ma ci sori. waaw ba biir Dakar. dëgg la. waaw. moo ëppoon ay titre foncier ci àdduna. ba ca boori l'hôpital principal. mu ngoog. foofu yëpp moo ko moomoon. ca boori ndox ma. gis nga maison militaire bii ngay gis. Amoor bàyyi ma rek. nga baatu du l'ambulance. waaw maison militaire bii ngay gis nii. mu jàkkaarloog palais bi. ak palais bi yëpp. ay toolam la woon. ah jërëjëf. moo ko jëndoon. kon jeex na. waaw. ba ci moo ko palais bi jëndoon. te kat avant Cheikh Ibra. loolu la ñu jëkk a dimbalee. dimbali ñu. ci suuf. nan góorgóorlu. ba xam ne sunu suuf. buñ ko moomul moomuñu sunum réew. te suuf dañ koy denc. te suuf mooy développement. secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur. fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan. fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon. waaye géej naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamin Baara moo sañ a fat tàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.